sur RFM. Loolu wax na. RFM Matin. RFM Matin. Émission Billet au Sénégal. RFM Matin 7h40 sunu gan Yoro Dia salaamaaleykum. maaleykum salaam Babacar. ñu ngi lay dalal jàmm ancien ministre porte-parole présidence de la République ci jamonoy Macky Sall bala ñoo sori ci waxtaan wi tiisu démb bi siiw di génnuk àdduna Mamadou Moustapha Ba ne woon ci ba ngay nekk ak Macky ministre des finances loolu njëkk a nekk ci mujj gi sax mu boole ñaar ministère de l'économie et des finances lan mooy say kàddu ci génnuk àddunaam gi. asalaamaaleykum Babacar maa ngi lay nuyu di nuyu sa auditeur yëpp di nuyu Georges Déthié Diop di nuyu directeur Assane Gueye ci affaire Mouhamadou Moustapha Ba comme ni ñu koy waxee rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fa xaalu la ma yurid di jaale Sénégal yëpp di jaale fa mu dëkk waa Nioro Moustapha dañuy wax ci ni bëgg sa dëkk ci jaamu yàlla bokk bu décriteur boobu Moustapha kon jaamu na yàlla parce que toute sa vie da ko consacré à l'économie et aux finances du Sénégal nit ku li ñuy xamee nit ku baax mooy que boo amee ndombo tànk doo ko yenu te Moustapha ñëpp koo wax les gens dañ lay wax il est compétent il est brillant mais surtout il était avenant et simple ça veut dire wàcce boppam même boo ko doon xool assemblée nationale bi mu nekkee ministre des finances bu demande rapport yi woon ak député pour man loolu affaire loolu mooy Sénégal loolu duñ ko jàng école affaire éducation la affaire éducation traditionnelle kon maa ngi profiter pour di ko jaale Sénégal di ñaan yàlla yërëm ko xaare ko àjjana. Est-ce qu'il a supporté mal critiques yi nga xamante ne ñu ngi ko doon jëmale ci kawam bi nguur gi daanoo. mais xam nga critique yooyu xam nga li ma doon wax bëgg sa dëkk ci jaamu yàlla bokk boo jëlee sa àdduna yëpp nga consacré ko Sénégal 92 ba léegi ça fait quand même 30 ans man bi ma koy xam il était Amadou Ba moo ma ko présenté woon moo nekkoon directeur de la coopération financière après mu dem budget dem ba nekk ministre des finances gis naa ko aussi ni mu xare woon tànku tubéyam bi ñuy def affaire u PSE plan Sénégal émergent ñoom ñoo ci liggéey fonctionnaire yooyu loolu mooy chance su Sénégal ñoom fonctionnaire ñoo ci liggéey defar ko ba mu baax des trucs comme ça et quand on a vu de 2014 à 2024 seen liggéey commencé woon bi ñu defee bilan d'étape 2014 2024 li ñu prévoir woon ci PSE que Sénégal war na émerger en 2035 ñu ngi fa doon egg li may wax souvent rek chance bi Sénégal am mooy te yeneen dëkk yi mel ni yu wër ñu amuñu ko mooy genre Moustapha Ba yi li may wax cette technostructure impersonnelle de hauts fonctionnaires c'est-à-dire ñoom ñoo tee Sénégal depuis Léopold Sédar Senghor boo gisee dëkk yu ñu wër ñoom ñëpp ñu ngi ci ay crise ay trouble li ñu amul mooy état ñu nekk Sénégal chance bi ñu am mooy état bu ñu nee état c'est abstrait mais concrètement bu ñu nee état mooy ay hauts fonctionnaires des technostructures impersonnelles ce qui fait que alternance day am les régimes passent mais les hauts fonctionnaires demeurent ñooñu nag dañ leen war a respecter li ñuy wax ñooñu dafa mel ni genre jihad la ñuy def ñooñu gëmuñ defuñ politique ñoom li ñu gëm mooy état du Sénégal te ñooñu seen liggéey xar nañ ci seen tànk tubéy mais malheureusement nag sama papa yàlla na ko yaram dama doon wax jullit bu bëggee am jàmm ci àdduna bëggee jëm ci am warul bëgg lu yonent bi amoon xam nga yonent mooy gën ci mbindeef mais même sax moom yàq nañ jaram lu nekk waxal nañ ko mais li ma xam ci Moustapha il a compris qu'il avait fait son devoir maintenant ñaawteef yi ñu wax ci ginnaawam teg ko ci daram yooyu yëpp je sais que comme il a fait le Britannique militaire il a dû être assez fort pour supporter ça mais yooyu war nañ ko éviter ça veut dire que la fin ne justifie pas les moyens ça veut dire que honneur nit ak ngóoru nit dafa am solo ba nga xam ni boo ci wax war nga ci def ndànk. bu ñu jógee ci loolu Yoro Dia yéen seen kilifa yëpp bi ngeen ne ci nguur gi di Macky Sall mi ngi ci élection yi ndax tête de liste takku wàllu waaye ma nga biti réew ba léegi dañuy laam-laamee léeg-léeg ak dikkam ci réew mi waaye xamee sul ba xam dina ñëw ak du ñëw ndax campagne bi moom daanaka fukki fan ak lu tegal lëf moo ci des loola mi ngi wéy di ci xalaat wala mi ngi waaj ngir ñëw bokk ci li des ci campagne bi ba noppi itam voté itam ndax Fatick la war a voté. waaw xam nga yow stratège nga waa ji bi mu nekkee tête de liste la gars yi affolé donc nous on fait durer le plaisir de la torture
ça veut dire que la stratégie est toujours secrète xam nga bi ñu nee Macky Sall mooy tête de liste dafa nekk tête de liste rek gars yi affolé nga gis les semi-analphabètes gën ñu wéy bu fi ñëwee ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi des trucs comme ça mais donc nous on fait durer le plaisir de la torture qu'on inflige au pouvoir mais comme li may wax Macky Sall est présent mais parce que ñun bi ñu nekk xale yaa ngi fàttaliku Bata dañ doon wax pas un pas sans Bata c'est-à-dire mënoo def benn tànk te gisoo dallu Bata mais Sénégal mënoo def pas un pas sans Macky parce que boo jëlee soit boo ñibbi nga jël autoroute bi wala nga jël terre bi wala nga jël BRT bi wala nga gis autopoint yi booy génn aussi ce sont les infrastructures de Macky Sall la ngay gis donc Macky Sall est bel et bien présent et sa présence est une torture permanente pour opposition bi parce que moom sa présence est dans le béton et le goudron loolu mooy Macky Sall dafa bind dans le béton et dans le goudron ñeneen ñi nag ñoom dafa mel ni nga nekk ci plage bi rek nga nekk ci plage bi bind loo bind rek campagne moom égal teew ci terrain bi. waaw mais kaw ci temp mais campagne aussi ça veut dire aussi innovation la vie évolue ni Senghor doon campagne Abdou Diouf doon ko campagne mën nañu ko campagne aujourd'hui booy nekkee campagne il y a une forte dimension réseaux sociaux adduna day dox boo adduna di dox da ngay dox di ànd ak moom et comme je te dis mais li ma la wax sànq rek ça veut dire aussi stratégie day ànd ak secret parce que comme on dit dans l'école allemande de stratégie la stratégie c'est le mouvement le feu et la surprise voilà c'est pourquoi surprise ak stratégie day ànd ak secret. surprise boobu lan la war a doon bu dul appel vidéo WhatsApp yi. non def na yeneen moo tax man la àdduna day évoluer xam nga sa jamonoy Senghor amuloon WhatsApp jamonoy Senghor amuloon réseaux sociaux donc il faut s'adapter à son temps on va s'adapter à notre temps et on va continuer. Est-ce que il est prévu mu wax ak askan wi. parce que là bien jusqu'à présent ay militants rek lay waxal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yenn rencontre politique yi. mais dina wax ak askan wi même démb prévoir nañ gi benn surprise mais bon li yàlla def faxalu la maa yurid Moustapha wàññeeku moo tax ñu ajandi ko ba ci kanam mais dina wax ak sénégalais yi. sous quelle forme. Non, mais avec une forme. Tu sais, nous sommes dans l'innovation permanente. On ne va pas dévoiler notre stratégie, comme on dit, mais dina wax ak sénégalais. Et puis, on va essayer de gagner ces élections. Parce que stagiaires yi ñu yor ni en face, ñoom seen mbir compliqué wul. Parce que boo xoolee élection législative yi que Macky ñëw mu bañ a ñëw que mu wax mu bañ a wax ça va être un référendum pour ou contre Pastef. Sénégalais yi ñooy xool est-ce que depuis 7 mois yi liñ fi gis doy na seen xel bu doyul seen xel. ñu dellu ginnaaw ñu réorienté Sénégal teg ko ci yoon mais man yaakaar ne ku nekk li gën a am na ñu ne 7 mois nag gàtt na lool ngir àtte leen. bay Babacar 100 jours sax gàttul xam nga lu tax Sénégal bu nekk da nga koy xool ci sa poste li gën a am solo Sénégal amul problème institution Sénégal amul problème mu justice Sénégal amul benn problème Sénégal problème économique la am mais ku ci nekk Sénégalais buy voté boo duggee ci urne bi rek xool ko ci sa économie xool ko ci sa poche. bi fi gars yi nekkee ba léegi est-ce que jëm nga kanam est-ce que situation économique poche yi bënnoon na ci jamono yu mag yi itam. waaw mais ñii léegi dafa amul poche sax xam nga poche bi bënn sax léegi nga mais ñii dafa amul poche ils ont tué l'économie ces amateurs là ils ont tué l'économie boo xoolee nga naan 7 mois 100 jours sax mën nga ci régler problème boo xoolee président Roosevelt États-Unis bi muy door a ñëw dans la grande crise économique ñëw l'Amérique était à terre. 1929 mais c'est lui qui a réglé le problème avec un seul discours. Ni américains yi the only thing we have to fear is fear itself nous sommes dans la crise mais nous sommes le grand peuple des États-Unis nous allons nous en sortir xaalis bi ngeen jën ci seen kër ci seen matlaay delloo leen ko ci banques yi parce que bu ñu ko delloo ci banque l'économie va encore fonctionner le lendemain les Américains dem Roosevelt nu mu règle le problème bi il a compris que l'économie c'était psychologique économie c'est la consommation se fonde sur la conscience donc Roosevelt a ramené la confiance. mais ñii kon de 1000 milliards yi kenn ci yéen yor ci compte am war naa. mais ñii depuis qu'ils sont là ils ont semé le doute ils ont semé la peur. ku moom compte boobu Yoro Dia ils ont semé l'incertitude da nga koy laaj le premier bluffeur on n'a plus de premier ministre on a un premier bluffeur laaj ko le premier bluffeur xam nga li gën a bon mooy am premier ministre boo xam ni. est-ce que même premier ministre sañ na wax xabaar bu rëyee noonu te du dëgg. mais ci la dëkk mais ci la dëkk. Depuis bi mu nekk Ousmane Sonko ba léegi mais ci la dëkk c'est pourquoi j'ai dit on est passé de PM à PB c'est-à-dire PB mooy premier bluffeur c'est ça qui est grave am premier ministre boo xam ni ñëpp xam nañ ni waxam jarul dóor sa doom du lor rek la fi njëkk a wax di waxoon na fi avant ñuy am le premier baril là am na bateau yu ñëw guddi di manque pétrole bi te yóbbu te di ko yóbbu te pourtant bi ñu amee premier baril moom moo ko célébré et c'est ça le problème du pays
l'irresponsabilité illimitée du Premier ministre est devenue une menace pour l'économie et la sécurité nationale. Ça, lu ko neex mu wax lu ko neex mu wax xoolal li mu fi wax lépp damay wax souvent pour Premier ministre. ban général moo doon waaj a def coup d'état nee na. Babacar am nay temps ay journalistes français ñëw fi avant la veille de la présidentielle Sénégal coup d'état et je leur ai dit l'état du Sénégal du jël disposition pour empêcher coup d'état ni rien du tout mais c'est dans la tête des officiers. Babacar Léopold Sédar Senghor comme je me wax souvent le seul défaut de Senghor c'est qu'il est sérère moom moo wax Abdou Diouf le rapporte dans ses mémoires. Si vous voulez avoir une armée républicaine, recrutez vos officiers là où vous recrutez vos magistrats. En Égypte, on dit l'armée, c'est pour les gens qui n'ont pas réussi au bac. Donc, nos officiers là, dañuy dem xam nga ci ñu ci bëri yéenay jàngandoo dañuy dem def bac plus 4. C'est après actuel SEMGA bi moom philosophie la jàngi woon université. Oui, philosophie. Donc, quand quelqu'un fait bac plus 4, ngeen jàngandoo après yow nga choisir dem ENAM man ma choisir dem CESTI moom mu choisir dem ENOA. C'est lui-même qui choisit d'aller dans l'armée, c'est son choix. Donc, c'est dans leur tête que le truc du coup d'état a été enlevé. Mais xoolal Mali, l'armée du Mali croit que l'armée doit être l'arbitre du jeu politique. Damay wax, il faut ñu am le Premier ministre en disant ça, comme j'ai dit dans un tweet, en disant ça, le Premier ministre prouve, Ousmane Sonko lui-même, que c'est la première menace à la sécurité nationale. Ça veut dire qu'un Premier ministre qui se met en public, oui, c'est un rapport de l'armée, mais dans tous les pays, il y a ce qu'on appelle le secret défense. Cette irresponsabilité illimitée de Ousmane Sonko, avec les fonctions qu'il occupe, c'est une menace à la sécurité nationale. Aujourd'hui, c'est Ousmane Sonko lui-même qui est la première menace à la sécurité nationale du pays. Dans quel pays vous avez entendu un Premier ministre dire que oui, il y a un rapport de l'armée, c'est pourquoi on a enlevé tel général? Le Premier ministre est une arme de décision massive contre notre... Mais coow li mooy yoro rapport am na wala amul? Mais Babacar, un Premier ministre ne fait pas de déballage. Et c'est ça le drame du pays. Un Premier ministre agit. On lui a donné tous les moyens pour qu'il agisse. Mais on a un Premier ministre, un premier bluffeur qui ne fait que des déballages. Rapport Amna, tu es Premier ministre, prends des décisions. Et puis moi, tu es Premier ministre, prends des décisions. Donc le Premier Ousmane Sonko est aujourd'hui la plus grande menace contre notre sécurité nationale à cause de son irresponsabilité. Le Premier ministre Ousmane Sonko est une arme de décision massive contre notre économie. Il a dit publiquement que l'État du Sénégal est un État faussaire. Mais quand même, l'État du Sénégal ne peut pas être un État faussaire. C'est Pastef qui sont des faussaires aujourd'hui. Et quand même, c'est grave. Aujourd'hui, il y a toujours, depuis Senghor au fouet, les deux poumons de l'économie en Afrique de l'Ouest. C'est la Côte d'Ivoire et le Sénégal. Aujourd'hui, la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire est un pays très endetté, mais malgré ça, Ouattara est très responsable. Aujourd'hui, les agences de notation notent positivement la Côte d'Ivoire. La grande banque, là, JP Morgan, ils vont s'installer en Côte d'Ivoire, alors qu'initialement, toutes les banques, toutes les grandes institutions s'installent en Afrique de l'Ouest. Donc, le Premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko, est une menace à la sécurité nationale sur les questions militaires. C'est une arme de décision massive contre notre économie en disant l'État du Sénégal est un État faussaire. On a été dégradé négativement. On voit les conséquences. Sur le marché financier, là, le Sénégal va emprunter de l'argent à des niveaux beaucoup plus chers. Tu as vu récemment la dernière mission du Sénégal, le FMI a refusé de nous donner de l'argent. Donc c'est ça aujourd'hui le problème du Sénégal. On n'a pas un Premier ministre, on a un premier bluffeur. Et puis l'économie... Georges, on a un gars qui est wolof mu tontu. Rapport bobo, même si c'est secret défense, estampillé secret défense, bu fekkee ne am na donc lu graaw la, on peut parler même de tentative de coup d'État ou de vérité de coup d'État. Georges, moi j'ai servi l'État, je connais l'État, je suis énarque. Moi, je suis plus responsable que cet irresponsable d'Ousmane Sonko. Je ne veux pas parler de rapport de l'armée dans une émission de radio. Ça veut dire que c'est ça aujourd'hui le drame du pays. Moi, il faut que les Sénégalais... damay wax Sénégalais, il faut que nous soyons responsables Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa irresponsable. Man, j'ai servi l'État. Man, énarque là. Mënuma wax affaire au rapport de l'armée dans une émission de radio. Voilà. Mais moi, en tant que premier, il a fauté. Et c'est une faute grave, c'est un scandale. Moi, aujourd'hui, la plus grande menace à la sécurité nationale du Sénégal, c'est le Premier ministre lui-même. léegi moom nee na ku ci wax di wax waxi armée beeg Casamance sax dañ lay tëj noo ko gisee. Mais comme disent les Grecs,
long est le chemin des préceptes, court est le chemin de l'exemple. Il doit donner l'exemple. Mais mënul tere nit ñi wax ci Casamance mënul tere wax nit ñi wax ci affaire mais il faut parler des choses avec responsabilité. Quand on est premier ministre, on est. C'est-à-dire que yéen ak Ousmane Sonko wutewu leen ah Macky itam daan jàpp di tëjee ñoom it bokk nañ ci ñu daan tëj sax. ñu falu ñoom it ne dañuy tëjee. est-ce que mais finalement yéen politiciens yi yéen a ñuy wëndeel quoi. déedéet nous on a fait face à une insurrection et on est très fiers de ce qu'on a fait parce que si on n'avait pas pris notre responsabilité historique, l'État du Sénégal ferait tomber. Et si l'État du Sénégal ferait tomber, ce que bu ñu jël woon suñu responsabilité ñun li ñu def yëpp ci depuis 2021 ba léegi on l'assume et on en est très fiers parce que bu ñu ko deful woon État du Sénégal day daanu. Sénégal rek moo nekk dëkku Afrique mën a yëkkati loxoom ni bañ amee indépendance ba léegi suñu dëkk mosul am coup d'état mosul am révolution nguur gi mosul daanu élection mooy tax nga gagné dem ci législative dem au pouvoir li ñu def bu ñu ko deful woon tey jii dañuy mel ni Mali dañuy mel ni Burkina Faso dañuy mel ni yeneen dëkk yi nga xam ni nguur gi day daanu Sénégal exception loolu bu ñu nee exception sénégalaise c'est notre bien le plus précieux le fait que ñu am fierté ce que j'appelle le patriotisme institutionnel wan yeneen dëkk yi que nous sommes différents Mali ñaata coup d'état moo fa am Burkina ñaata coup d'état moo fa am Mali gis nga am na temps pendant 3 semaines manifestation nguur gi daanu donc ñun li ñu def c'était du maintien de l'ordre. J'en profite aussi pour wax que il faut que ñun les hommes politiques là qu'on trouve des consensus. Le maintien de l'ordre n'a pas de couleur politique. Donc tout ce qui est gendarmerie tout ce qui est haute administration dañ leen génne ci politique bi maintenant ñun politique yi nag nañ ñafe mais li nga xam ne Sénégal c'est notre bien le plus précieux. non loolu yow mënoo ko wax parce que yàgg nañoo gis ni lu ci mel ni police. waaw dañ leen daan jiiñ ni politiciens yi falu ci nguur ñoo leen def loolu la ñuy def contre les opposants ak contre les voix critiques. waaw mais loolu mënoo ko dindi. non. en tant que ko am xam-xam ci science politique. ma m'expliquer la quand je dis le maintien de l'ordre n'a pas de couleur politique. C'est la même gendarmerie qui a empêché l'insurrection d'Ousmane Sonko de réussir. C'est la même gendarmerie aujourd'hui qui est au service d'Ousmane Sonko. C'est la même police qui a empêché à l'État de tomber. C'est la même police qui est aujourd'hui au service d'Ousmane Sonko. Et c'est ça l'État. C'est-à-dire les régimes passent, mais l'État demeure. Donc il faut qu'on trouve... c'est pourquoi j'en profite pour dire à Bougane, là, li muy wax sa plainte contre la gendarmerie, jaru ko. Le maintien de l'ordre n'a pas de couleur politique. La gendarmerie fait son travail. La gendarmerie et la police ñoom ñoo sauvé Sénégal ci insurrection bi maintenant bi ñu falee Ousmane Sonko gis ngeen gendarmerie ak police ak armée ñoom ñëpp bi ñu falee Bassirou Diomaye Faye enfin tellement il est inexistant que dañu koy fàtte bi ñu falee Bassirou Diomaye Faye police gendarmerie ak armée ñoom ñëpp ils se sont mis au garde à vous devant lui c'est ça un État ki Sénégalais yi décidé yaay bu ñu demee élection ñu ne Sénégalais kan ngeen bëgg mu jiite réew mi bu Sénégalais yi ni kii moo jiite réew mi toutes les forces de défense et de sécurité ils se mettent au garde à vous devant lui c'est ça un État et c'est ça que nous avons et que les autres n'ont pas donc à côté du consensus national sur la Casamance il faut aussi qu'on ait un autre consensus sur le rôle des forces de l'ordre parce que maintien ordre amul couleur politique képp ku ñu fal rek gaay topp sa ginnaaw bañ folli la nga évoqué ab insurrection jamono yi nga xamante ne mbir mi taroon fii ba ci biir réew mi loolu sax demoon ba daanaka ñu niilal ko jaarale ko ci ab loi d'amnistie bi nga xamante ne ils ont promis d'abroger la loi loolu lan la mën a jur. mais comme li may wax Ousmane Sonko est devenu le premier bluffeur du pays il va rien abroger. mais bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale mais man bëgg naa ñu def ko parce que bu ñu ko defee moom mooy njëkk a dellu ci kaso bi et moi je pense que moom li ñuy wax là les morts là c'est lui le seul responsable. parce que moo fi dem Sweet Beauty génn ni way y a un complot du Sénégal tey ñëpp xam nañu complot amul ñëpp gis nañu complot amul mais bu amee majorité na supprimer la loi d'amnistie man dama doon yaakaar. parce que gaa moo dem mbëslu ji waaye yéen tamit da ngeen cee dugal seen loxo. waaye déedéet Babacar moom moo wax il y a un complot contre moi sortez mais Bougane ku fii homme politique bu ñu fi woo da nga dem wuy ji moom rek dañu fa mu ni wuy jiw ma moom rek moo fi utiliser les populations comme bouclier humain moom moo fi appelé à l'insurrection donc dañu supprimer la loi d'amnistie le seul responsable c'est lui le seul responsable sont lui parce que moom moo woote nit ñi ñu génn moom moo woote nit ñu génn li may wax c'est un bluffeur c'est le premier bluffeur c'est comme la loi sur l'homosexualité. li mu waxee dañuy génnee Macky Sall daggate ko comme Samuel Doe tiitoo leen woon na. non mais tu sais comme j'ai toujours dit le monsieur est d'une irresponsabilité limitée nous à l'époque on gérait l'État et puis nous sommes en démocratie mais puis on a pensé. léegi lu tax Macky mujjee dem di waxtaan ak ñoom ci kaso bi ba signé ñoom protocole bañ ni sax jox na leen koom-koom gu takku loola itam pour lan. Babacar journaliste des faits est-ce que gis nga protocole.
oui journaliste yàgg nañoo am ay waaw yàgg nañ am ay xibaar yu ñu mën a yu ñu mënta matérialiser. waaw déedéet yow it journaliste nga woon. waaw kon du xibaar. la différence entre rumeur ak fait mooy nga am un élément matériel. waxtaan amul. diggante Sonko ak Macky. waaw mais waxtaan Sénégal ci waxtaan la dëkk Sénégal li fondé démocratie Sénégal du grec du Rome dara xam nga la moo fondé démocratie Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar réeroo amul ñàkk waxtaan am. bañ génnee jox na leen am joxu leen. loolu liggéey journaliste la. c'est-à-dire. ñaata la ñi naan 3 milliards ñi naan 300 millions lu mu ci doon. Macky lu tax mu leen a jox moom it. Macky Sall magnanimité la amoon bëgg ni balaa may dem na apaisement ak réconciliation man à l'époque. xaalis bi mu leen jox xaalis bu set la wala bu setul. Babacar loolu liggéey journaliste la boo gisee protocole wala xaalis nga wax ma man comme je dis je suis pas aussi irresponsable que Ousmane Sonko ça veut dire que quand tu as servi l'État il y a ce qu'on appelle l'obligation de réserve léegi li ma xam ci affaire état du ma ko wax ci mbedd bi c'est-à-dire loolu aussi mooy la. loolu de mooy li ñuy wax dëgg la. jërëjëf Yoro Dia jërëjëf. du dëgg de. jërëjëf Georges jërëjëf Dieynaba. Merci beaucoup. Vous avez besoin de caution sur les marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC